non dégluwuma discours bi. franchement. Ouais. parce que discours bi comme ni ko Badiane waxee ñëpp xam nañ ne répétition lay doon parce que quand même dégluwuma discours bu tey bi mais jël naa temps wu déglu discours yi mu def yëpp entre 2012 ak léegi. discours yëpp da ngay gis ne dafay am ñaari problème de pertinence ak problème de portée dinaa si ñëw parce que discours à la nation ñun dëkk bi constitution bi moo ñu tënk j'ai l'habitude de le répéter nga xam ne mooy loi fondamentale bi après ay loi tegu ci suuf ay décret tegu ci suuf moo wax en son article 48 que le président de la République peut adresser des messages à la nation. Le fait que 31 décembre mu nekk fin d'année bi c'est une tradition républicaine muy def un discours donc discours bi day pertinent trop doon na gën mu bañ a nekk un bilan économique ndax toujours bu ñëwee man déglu ma ko mais li ma la wax nii doo ci dindi dara day def le bilan économique maanaam sur le plan du transport dans le domaine énergétique dans le cadre de la macroéconomie la croissance dans le cadre des finances publiques lu jëm ci agriculture lan la réaliser donc bilan lay def sur le plan social dafay ñëw wax subvention yi mu def te mu tuddal la bourse de sécurité sociale wax la éducation wax la santé. da nga lire dans les pensées de Macky Sall te dégluwoo sa discours bi. non li ma bëgg a wax. li ma bëgg a wax. mooy bilan lay def. mais ce bilan là à chaque fois bu koy def dafay fàtte li ëpp solo mooy le bilan immatériel parce que chef de l'État la c'est vrai qu'il est à la tête du pouvoir exécutif mais il y a le pouvoir législatif et il y a le pouvoir judiciaire te moom mooy le chef de l'État moom mooy la clé de voûte de toutes les institutions aujourd'hui dans le débat public lan moo ëpp solo justice ñi Sénégalais yi di waxee mais président de la République discours à nation du ko def ma jël beneen exemple boo jëlee tey moom dans le cadre même de son bilan parce que moom buy def bilan am li mu war a def mooy tàmbalee par rapport ak vision parce que sa bilan da nga koy def mu adéquat par rapport ak lan mooy sa vision am lan la woon plan Sénégal émergent nga xam ne mooy le référentiel des politiques publiques ñetti axe la premier axe bi transformation structurelle de l'économie la deuxième axe bi protection sociale la éducation santé capital humain etc troisième axe bi bonne gouvernance la renforcement des institutions paix et sécurité aujourd'hui Sénégal at bi gis nañ fi lu jéggi dayo ay braquage dans les gendarmeries ay attaques à main armée ak ay armement yu lourd insécurité bi am moi qui habite à Grand Yoff xam naa insécurité bi am mais loolu noonu question yooyu à chaque fois du ci débattre jëlal un domaine aussi sensible que l'industrie parce que ñoom seen PSE bi ay phase la y'a PAP bi nga xam ne moo jiitu woon entre 2014 ak 2018 deuxième phase bi nga xam ne moo nekkoon 2018 2023 nga xam ne après pandémie bi dañ ko réajuster muy PAP 2A ñu réajuster ko ne dañ koy accélérer boo demee dans les pages 24 25 et 26 daf lay naan réajustement bi li ñu bëgg mooy enseignement yu ñu tiré ci Covid-19 mooy dëkk bu nekk da nga war a compter sur ses propres ressources ñu ne ñett yii nañ war a basé wu pour dëkk bi moom boppam souveraineté alimentaire souveraineté sanitaire ak souveraineté pharmaceutique kon donc loolu soo ko bëggee am industrie bu forte moo la koy am lu tax toujours dans ses discours du wax ci industrie wala bu ci waxee tamit donc du ci yaatal donc loolu mooy par rapport à la pertinence par rapport à la portée du discours gis nga chef de l'État sooy wax gis nga wax am na solo mais da ngay fexe ñu dégg la melal noo xam ne soo bëggee wax ñëpp dañ lay déglu mais su fekkente ne li nga xam ne mu ëpp solo ci dëkk bi mooy le volet démocratique c'est-à-dire askan wi ñoo la dénk seen souveraineté dans le cadre de la consultation populaire et de la respiration démocratique mu am périodicité boo xamante ne da nga war a jàkkaarloog sénégalais yi soumettre ci seen évaluation ñu tànn la question du mandat est une question cruciale et palpitante par rapport à la portée du discours aujourd'hui 2 semaines yi lan moo tenir en haleine le débat public c'est le rapport de la Cour des comptes gëw ma ne su ciy wax dina ci yaatal. waaw alors que dans les autres. nee na exploitation bi dina. loolu kan moo koy wax ma gëm ko. koo xam ne rapport institution bu mel ni OFNAC nga xam ne loi moo ko institué am ay innovation majeure déclaration de patrimoine am ay innovation majeure pouvoir de saisine directe du procureur de la République 40 rapports ba léegi parquet mu ngi ko bloqué et le parquet est sous la tutelle du ministère de la justice moi je travaille dans la justice kon kooku su waxee ne rapport yi dina am suite mënuma koo gëm parce que daf ma dig ndékki joxuma ko dig ma añ def joxuma ko su ma diggee reer pour lan ma koy gëm beneen bi mooy par rapport à la portée du discours bu fekkee yow loo diggee doo ko def des promesses toujours non tenues
parce qu'à chaque fois il a l'habitude de rappeler l'équité territoriale bokk na ci slogan yi nga xam ne da koy yëkkati demal nga dem si surtout ANSD nee na Sénégal taux de pauvreté bi non seulement nombre de pauvres dafa yokk parce que taux bi wàññeeku na en valeur proportionnelle mais en valeur absolue le taux dafa passé de 5 832 000 pauvres dem ci 6 32 000 pauvres maanaam demande bi dafay gën a yokk donc dañuy dem vers une insécurité alimentaire 37% yooyu ñu lay wax mooy taux de pauvreté bi dañ ne en milieu rural c'est 53% alors qu'en milieu urbain c'est 19%. mais gouvernement bi ngi contesté chiffres yooyu. li ma bëgg non c'est ça c'est l'ANSD. waaw mais il arrive souvent ANSD génne chiffre gouvernement bi contesté. xam nga lu ma la bëgg a wax. li ma la bëgg a wax mooy su fekkee da nga woote équité territoriale à partir de 2012 ñu ñëw 2022 te statistiques yooyu wane contraire bi ça veut dire que kon sa politique yi nga defoon pour territorialisation des politiques publiques pour désenclavement pour décentralisation mooy dafa échoué ma jox la beneen statistique. rapidement aujourd'hui le taux d'électrification en milieu urbain c'est de 96%. en milieu rural c'est 58%. xam nga loolu mooy lan c'est-à-dire Sénégal ñeenti villages yoo jël lu mat li ci am courant matuñ juróom-benn parce que bu ñu nee juróom-benn mooy 60%. c'est-à-dire ñeenti villages yoo jël. ça ay villages la yoo xamante ne ils sont dans l'obscurité dans l'obscurantisme mënuñu am télé mënuñu am climatiseur mënuñu am réfrigérateur. mënuñu am leneen te ñun ñii 2012 fan lañ ci tolloon. mais li ma bëgg a wax mooy. waaw da ngay def comparé chiffre ba muy ñëw ak léegi. non xam nga problème bi lan la. dafa am ay gap yoo xamante ne mënoo toog ci Sénégal nga dérouler pendant plus de 10 ans ñu voté ay budget yu dul jeex. nga leb ba yow sa taux d'endettement aujourd'hui mu ngi ci 67% parce que l'encours de la dette je parle pas du service de la dette naa si ñëw bu ñu duggee si bilan bi l'encours de la dette aujourd'hui ñu ngi ci 11 300 milliards loo xam ne Sénégal am na ko ci bor loo xam ne maanaam décaissé na ko te fayagu ko ci bor mais loolu yëpp soo ko defee mobiliser ko di nga am ay réalisation yoo def mais li ñuy natt mooy réalisation boobu nan la toll par rapport ak askan wi seen demande li ñuy natt mooy réalisation yi est-ce que bi nga koy def jëloo marché yi def ko yaay may ma ñeex mais est-ce que réalisation yi bi nga koy def politique de financement bi baaxoon na te on doit compter sur nos propres ressources tey boo gérer le budget du Sénégal li ñuy wax le besoin de financement mu ngi toll ci 2300 milliards ñun kañ nañuy moom suñu bopp sur ressources internes donc voilà les véritables questions qu'il faut se poser et à chaque fois bu ñëwee discours am day ñëw def du bidouillage du colmatage du rafistolage moo tax sénégalais yi duñ ko déglu ñu dem tëggi seen i bool. waaw